auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba. kon ñi ngi woon ci waxtaani Sëriñ Tuuba wala tombi borom Tuuba ci xaaju ñetteel bi. Sëriñ Moodu Asta Jaxate radiyallahu taala anhu mas naa siyaar si Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ca njaari ànd ak doomam Sëriñ Mbàkke Jaxate radiyallahu taala anhu. ba muy dellu sëriñ bi ne ko wàcc fi Mbàkke mu wàcc ko fa. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu di def bu guddee buy dem foofu këru njaarim ga nekk léegi ca penku dëkk ba ànd ak moom. booba foofu fépp ay garab la, su ko defee moo ŋàbbu satala gi topp ci ginnaaw sëriñ bi. nee na bu ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu masaana jiitu day gis jëmm yu gàtt yore sikkim yu gudd di ko ñaan ci ndox mi nekk ci satala gi, waaye du leen nangoo faale. bu yeggee fàkkal sëriñ bi fu muy jullee dem tëdd ca gannaaw. léeg-léeg dana dem bay nelaw. nee na itam Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mayoon na ko ci boppam fu mu nekk mën na ko faa fekk doonte day yéeg wala muy fëgg. nee na mas naa wat sëriñ bi gaawub digg weeru tam xarit. ba mu noppee sëriñ bi jox ko kawar ga ak yat biitu guro ne ko lii moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram. mu ne ko li may néew néew ab xam-xam lépp xam naa ne loolooy li am. nee na ci ngoonu bis bi mu ko wate bett na ko fekk ko kawar gi sëq bay laali mbaggam. mu tiit lool, sëriñ bi woo ko ñaanal ko ci boppam, wér na lool. nettali bi am naa ci ay dégg-dégg yu bari lool yoo xam ne wax leen xëy na mu jariñ ñu bari. sëriñ bi lii mu may Sëriñ Mbàkke Jaxate radiyallahu taala anhu dana xamal ne nit ñi bokkuñu ndax mayu ko keneen. loolu nag bu nu ko xamee ku nekk war nay fexe yam fa mu toll ci jëfiini ak waxiini tey bañ a toppandoo. topp moo di def lañu la digal, toppandoo moo di gis kuy def wala muy wax ngay def wala ngay wax la muy wax ngir sopp ko wala leneen. loolu nag bari na lu muy waral ay jafe-jafe bu ngeen tolloowul. ba tey gaaw diggi weer wax nañu ne di ko wattu day tax a gudd fan. ba tey ñooñu topp ci moom di ko ñaan ci ndox mi ay jinne lañu. dana nu gën a wéral li sëriñ bi wax ne jinne yépp ñi ci ay jullit ci moom lañu aju. bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. ba tey noonu kawaruk sëriñ bi gaaw a sëqaate ci bis bi li muy tegtale moo di bokkul ak nun daanuroog nun bind rek. wallahu alam. sëriñ Saïd Lo radiyallahu taala anhu mas nay jàng alquran ci am néegam gis ab unk bu rëy ci kaw. mu bëgg koo rey munu koo rey mu teg loxoom ci ak alif ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu yëkkati ko jëmale ko ci unk bi mu daal di nëbb. ba mu demee ba toll ci diggante tisbaar ak tàkkusaan mu wadd fi suuf mu rey ko, wér na lool. Sëriñ Daaru Xasan Njaay radiyallahu taala anhu mas nay jàpp ba mu yàgg mu ne cey Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ma woon bala ngaa faatu danga xam sabi njanaaw yi te fii ma nekk ñaari pitax yee nekk ci kaw garab gee dégg naa menn mi laaj moroomam ne ko fu ni fanaan tey mu ne ko ca garab gee ñuy jàngal xuraan. nes tuut ñu daal di jóg ca garab ga ñu nekkoon dal ca kaw garab googu, wér na lool. nettali bi day xamle ne njanaaw yi dañuy wax ni mu ñëwee ci alxuraan inni wajadtu imraatan tamlikuhum ila axiri. naka noonu mbooleem yi dund. ba tey nettali bi xamle ne bu wér ne njanaaw yi dañuy xam li nit ñi nekke ci ay jëf ni mu saxe ci alxuraan. ba tey nettali bi xamle ne bu wér ne mbir yépp dañuy am ay àpp. wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum. ndax sëriñ bi bala ngaa faatu la ko wax ngir xam gi mu xam ni muy doxe ak lii ñëw ca kanam. wallahu alam. sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallahu taala anhu mas naa toog ak Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mu rocci jaaro bi mu takkoon jox ko ab jaaro. nes tuut sëriñ bi xam sopp gi mu sopp jaaro boppam daldi ne ko sa jaaro bi moo gën a rafet sama jaaro bi, waaye sama jaaro bi daa ami mbóot, bokk na ci day wane lu nëbb. bi ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu waxee lii ñu toog ab diggante am jigéen ju ñëw ci sëriñ bi ne ko
diw nee na nàngam sëriñ bi ne ko demal mu taxaw bañ a dem sëriñ bi sànni ko aw dàll mu daw sëriñ bi jóg ba yegg fa dàll wa dal fekk fa am pax moo xam ne jigéen jooju moo ko gasoon di ko xaalisub sëriñ bi ba mu fees sëriñ bi fopp ko wut si sëriñ Masamba di ree naan ko gis nga di ma la waxoon samay wax dara du ci dem ci neen gis nga dàll wi ma sànni woon li mu feeñal wér na lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu mas naa woote ci fukki fan ak juróom ci aw tamxarit atum woom sasin ba ñu dajee mu wax sëriñ Mouhamadou Amine Diop radiyallaahu taala anhu jàngal suratul baqara mu tàmbali ba yegg ci wa ulaayika humul muflixuun mu ne ko taxawal loolu moo di melew jullit ñi wóyal mu tàmbali inna alladina kafaru ba ca walahum adaabun aziim mu ne ko taxawal loolu moo di melew yéeféeri wóyal mu jàng wa min annaasi man yaquulu amanna ba ca inna allaha ala kulli shay'in qadir mu ne ko taxawal loolu moo di melew naafiq yi ñetti xaaj yi ñoo di nit ñi daal di tàmbale tomb ya ak leeral ya wér na lool sëriñ buuna radiallahu taala anhu ma daan jàngal sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu njàngum yëkkati ba mu faatoo sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dane sunu borom jox na ko ci yool lu bari loo xam ne ñamu fekk foofee ñépp bég nañu ca mbég moo xam ne mësuñu koo bég te duutunu dog ba faaw te lépp mi ngi sababoo ci buuna moomu mi ngi mel ne nit ñoo xam ne dañoo amoon gan gu ñu fonk lool defaral ko xeeti bernde yu bari xam ngeen ne moom képp du bég daa di génne mbubb mu weex ne yonent bi salallaahu taala alayhi wa sallama wa baraka moo ko jox nee na itam ba mu laajee boroomam ndax loolu ña nekk ca bàmmeel yi ñépp ca lañu bokk wala déet ak njabootam rek sunu boroom da ko tontu ci wa inna lakum fi l-an'aami la ibratan nasqiikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saaiqan lishaaribin dubli ko xamal ne loolu ci njabootam rekk la yam njabootam gi nga xam ne ñoo jóge ci barab yu teqali ko ànd ak moom te yàlla rekk tax ba faatu sunu borom dana leen génne ci biir ñu bokkul ak ñoom ni muy génne am meew mu sedd wecc ci diggante ay nefere ak deret wér na lool lii ca jamonoy pestu ba la woon ñu bari di faatu nga xam ne yéeféer yi ak jullit ñi ñooy bokki bàmmeel lii nag li muy xamle moo di màggu xasiide yi kon képp ku gis lii war nay jéem kem kàttanam di teral ñi jàng xasiide yi rawante naak ñi leen di mokkal ak a yëkkati su ko defee ci biir loolu am na ay tur yoo xam ne damay sàkku murid di àndi ceeg man ndax lépp ci sëriñ bi la jëm ak diine te moo di tudde sëriñ ku mokkal alxuraan bu wér man koo bind itam ca na mu ware man koo maas te du ko xool mooy sëriñ ci siin soow ak tudde cheikh ku mokkal juróomi junniy bayit ci bayiti sëriñ bi ak tudde imaam ku mokkal juróomi junniy bayit ci téere sëriñ bi yu xam-xam yi man leen a jàngale itam ak tudde baay ku mokkal junni ci ay waxam ak i tombam xam yi wér ak yi siiw ak yi wér lool ak tudde maam ku boole yooyu yépp nga xam ne ku boole sëriñ ak ama nga xam ne ku boole sëriñ ak imaam dañu koy wax sëriñ la imaam la bu boolee baay ak seex nu koy wax baay la seex la ku boole tur yépp nuy wax maam la wallaahu aalam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj sëriñ Mouhamadou Amine Diop radiyallaahu taala anhu naar bu ñuy wax Mouhamadul Xayri fu ngeen ko denc mu ne ko ca wetu ma Fatim ak Basiiru ak Maxtaar Njaay radiyallaahu taala anhu sëriñ bi rafetlu ko lool laaj boroomam seen mbir mu tontu ko nuurun ala nuur mu ubbi kaamil ba wan ko sëriñ Mouhamadou Amine mu sant lool sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mas na ma sëlmal tàkkusaan tàmbali di jàng wattaqullaaha wa yuallimukumullaah mel ne mënuma koo bàyyi ba nu julli timis ba sëlmal ñu ne ma mënuta ñàkk lu ñu la xamal lu yéeme demal ba ca barab ba nekk ca sowub kër gi ba ma yeggee ñu ne ma tëddal ci lal boobu bi may bëgg a tëdd mel ne dañu ne ma cas ci loo xam ne moo gën a sew ab bant akug wëñ guddi gi sëriñ bi yeex naa julli si ba weeru feq foofee laa dégg nodd gi doon naa gis ñi fi suuf ba ma laajee fu ma toll ñu ne ma sa digg ak asamaan 20 xasab la nee nañu ma itam li ñu la yëkkatee woon du dara lu dul kàttanug yàlla
alam yaraw ila tayri musaqaratin fi jawi samaai ma yumsikuhunna illa allah wér na lool. am na guddi àllarba goo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daa yéex a julli si gee ba muxtaar ma di bëgg a mat nga xam ne nodd nañu ñaari yoon mu door a génn ànd ak gaawtu lool ba mu jullee ba sëlmal toog fa mu doon jullee lu yàgg di xool ci fegg yooyu ñu bind xasiida yi ba mu yàgg mu jël ca genn wax ne nañu ko jàng bu ñu ko jàngee da ngeen ci gis li ma tax a yéex a julli si muy dëgëral li ma leen di bëgg a wax. bu ñu ko jàngee ba noppi ba ñu ko jàngee ba yegg ci xidmatu xayril aalamiina xad mahat anni dawaa'iyal xisaabi fam mahat mu ne ko taxawal te jàng xasiida gi ci ginnaaw te moo di taaba safarul xaraaj mu jàng ba yegg ci baana li kulli man lahu saada anna nabi li xaada xarxal aada mu ne ko taxawal daal dina ginnaaw bi ma jullee timis dañu ne ma demal ca nekk sàngam ba ma fa demee ñu ne ma noppalul waaye laata may soonu laa noppee yëg ci sama bopp dara li des ci guddik tey jii desewuma benn gàllankoor wala kiiraay mboolem xotti baax yonent yi ak ñi ñu solo yegg naa ca zalika fadlullahi yutiihi man yashaa wallahu zul fadlil azim wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa julli gee ba ñëw wax ne lu mel ne meddi da koy xeeñ ci néeg bi nañu ko seet ñu tàmbali di ko seet te ñoom it xeeñu leen ba ñu noppee ne ko gisuñu ko sëriñ bi wax ne ba léegi maa ngi yëg xet gi ñu wan ko ab xaalis ne ko lii képp la ñu gis ci ron lalukaay yi sëriñ bi wax ne moom la ci jublu woon wax de nañu ko génne wér na fekk na daa am taalibe bu ñëw fekku ko fa mu dugal foofe àddiyam ngir bëggoon ak gën a sell wala am na suba goo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daa yéex a julli si ba jant bi di bëgg a génn mu door a yegg si ba mu jullee ba sëlmal wax ne borom Alfiyatu bnu Maalik moo ma doon siyaar si ngir yàlla tabaaraka wa taala moo tax ma xaw a yéex a julli si bi ma laajee li waral ak siyaaraam ñu ne ma daam aw bayit wu ko dolli lool ci sa xasiida yi ngir ëmb gi mu ëmb maanaam laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wasallam wa barak bi alihi wa sahbihi te moo di xayru jamil alamin ahmadu xaddamahu ala al baraya samadu wér na lool mel na bayit wi day saxal ne yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wasallam wa baraka moo gën ñëpp loolu dëggal na ak yonenteem bi mu saxee ba noppi mu saxal ne yàlla moo ko jiital moom mi niy jublu ci ay aajo loolu saxal na wéetug yàlla tabaaraka wa taala ba tey ci biir nettali bi danu xam ne ña nekk barzaq dañuy ittewoo mbindum sëriñ bi ni ko ñooñ àdduna di ittewoo ndax kii mu tudd làqu na lu yàgg lool sëriñ bi door a feeñ ci jamono wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am na guddi goo xam ne jaarul ci nelaw Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am na guddi goo xam ne jaarul ci nelaw ndax daa bari woon lool lu ma ahlu badrin doon dikkal ñu naa ma demal barab sàngam bu ma fa demee ñu fekk ma fa nes tuut ñu ne ma barab sàngam ñu di ma fa fekkaat ba guddi gi mat loolu lu ko waraloon moo di bég gu ñu bég ci lii ma waxoon ci ñoom qaddamani quduumu man qad jaa'u bi busari wa xuqiqar rajaaw di junj ci ñetti xaafi ak yaa gi nekk ci bi busari ak jiim gi nekk ci ar rajaaw limum ñetti téeméer ak fukk ak ñett bi gën a diis gën a lëng ci seenub lim wér na lool li lépp dañuy xamal ne këru njaareem gi mat nay siyaar ndax mboolem ñu baax ñi daanañ ko fa fekk wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa nattuloo xibla jàkka ku ñëw xam Abdul Waduud te xamu ko ba mu yeggee janloog Kaaba ga natt ko na mu ko soobe ñu wax ko sëriñ bi yor na lool. am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu di wëlbatilu mixraabub jàkka ji bëggoon mu jëm càmmooy tuuti ba ñu ko wëlbatee mu ne fii mu nekk jàkkaarloo naak digg Kaaba gi wet gi mu nekkoon jublu na Kaaba gi waaye wet gi daa nekk ci digg Kaaba gi wér na lool. lii saxal na ne jàkkay njaareem moo gën a jublu penku ci jàkka yi lii nag jàkka ji nekkoon ci biir kër gi la ba tey lii dana noo xamal ne mboolem yi aju ci moom te mu nam mu leen a gis da leen di gis wallahu alam.